ndaw yi day yëngal nañ Macky Sall de lool tribune yéene kaay ne Macky Sall daal ma ngay waajal nag benn mbir de wàllum remaniement la maanaam laalaat gouvernement bi maa la wax loole dama ne la am na ci ay bopp yoo xam ne kon dana leen tagg day mar di tali la ilaha illallah yéene kaay gi ne ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag moom la Antoine Diome googee génne ba tudd kon wàllum terroriste waaw ci biir manifestant yi la waaye xam nga lan moo gën a doy waar kàddu yi nga xam ne kon moom la soow yëkkati soow doomu ndayu mburu soow astafurlah maanaam Idrissa Seck mi la mooy soow waaw nga xam ne ci wàllum sandaas ak yooyee la jëmalee ay kàddoom cay mburoog soow ak manifestation yi nga xam ne ko lu tolloo fukki doomu adama ak benn day ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu tolloo juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukki day 590 ci ay doomu adama yoo xam ne dañoo am kon ay gaañu-gaañu boo ca toptalee li nga xam ne moom la ñu jot a yàq day ëpp na bëri na lool loolee tax na nag ba ñu baree bëri ñoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall kon doon mel-meli di wax rek waaw dañoo mujj noppi de maa la ko wax dama ne la responsable yi jël ay risque dem ci télé ak rajo yi lée dañ leen di wàññi xanaa ko mel ni Abdou Mbow mi ngi wax de ak Abdou Khafor Touré ak Abdoulaye Sow Yakham Mbaye Pape Malick Ndour Seydou Gueye Alaaji Amidou Kassé ak Adji Mbergane Kanouté ñii daal ñoo continuer di défendre kon Macky Sall moomee tribune yéene kaay nee na dafa mel ni na ko mere yenn ci ay ministre am de waaw ak yenn sax ci ay kilifa yoo xam ne ay responsable yu ànd ak moom loolee tax na dootul yàggati dana dagg ay bopp de remaniement dana am de léegi ko yéene kaay ne xoolal double bouton Mohamed Boun Abdallah Dionne waaw daal dinay génn nag ci pataaram ngam nekkoon day ba pare di xas yenn ci ay ministre u Macky Sall yaa jum wala maa jum looloo am de il se permet nag de critiquer certains ministres way Samba weddi tamit Antoine Diome mi lé mu waay waaw Direct News ne waaye bun mii moom lii muy def nii lan la à quoi joue bun ay Boun Abdallah mi lé parce que déclaration bi de daa weddi Félix Antoine Diome ñemewu ko weddi tamit Aïssata Tall Sall mi lé mu waay waaye bun mii fan la nekkoon bi Sénégal di tàkk ak dara ci turu looloo jar a laaj moom double bouton mi li ko war daal mooy mu nëpp Serigne Modou Bousso Dieng day ci 24 heures yéeni kaay waaw nee na gis nga Macky Sall xam nga lan mooy intérêt dëgg mooy xoolaat ñi nga xam ne ñoo ko jege ci sës ci moom rëkk laa la wax laas en tout cas doomu aadama yi nga xam ne kon dañoo dee day waaw loolee tax na ba président Macky Sall nee na tey jële ci alxamis yi nañ leen dëjël day national critique yéene kaay ne dëgg la président day kar na opposition bi gars yi àjjuma lañ bëggoon def de mu suufu leen def alxamis le quotidien yéene kaay ne ña ngay dëjël ñi nga xam ne day ñoo fi jógee drapeau yi day wàcc na ca digg ba drapeau en berne le témoin yéene kaay ne gis nga ginnaaw musiba yi nga xam ne kon moo fi amoon ci temps yi lée waaw président Macky Sall day mel na ni bëgg naa ngëbaat affaire yi nag moo tax daal dinay décréter deuil national day jële ci alxamis gi ngir nag sénégalais ci boppam nooy waat waaw Macky Sall day daal dinay dakal l'état de catastrophe sanitaire le 19 mars lay jeex ñëw le soleil yéene kaay ne nees def nag ba xale yi am liggéey programme d'urgence daar boo xam ne Macky Sall nee na lu ci tollu ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards danañ ko ca def réew mi quotidien ne ñi génnoon duggaat wàllum insertion ak emploi des jeunes waaw Macky Sall fukki fan ci weeru avril bii di ñëw lay convoqué premier conseil national ba noo di jënd na glace de wala jënd na glace Macky daal nee na nooy 24 heures yéene kaay ne waaye ndaw yi day c'est le statu quo mbir mi demul dikkul de xale yi ba léegi ni la ñu ngi continuer di leen arrêté laa la wax di leen teg loxo maa la ko wax xam nga affaire bi nekkul di rangale ay chèque di leen jox xaalis ak yooyee déet affaire bi am ay xalaat la indi ay coppite lii mitti ci boppam ñu def ci alcool wàllum chômage bi buñ ko masqué buñ ko nëbb nañ leen waxante dëgg ni ko duut baaraam sur quotidien en tout cas état de catastrophe naturelle ba day Macky Sall nee na fukki fan ak juróom-ñett ci mars bi lay jeex dama ne la Macky Sall fa couvre-feu bi jógee woon delloowaat na ko fa confiné na couvre-feu ba sa jamono jooje capitaine Oumar Touré ci critique yéeni kaay nee na sénégalais yi bu leen nangu benn yoon laa la wax ñuy dox seen kaw Massiré Touré day di bàyyam bi ko yar ci tribune yéeni kaay waaw nee na capitaine Oumar Touré daal ñaara mën a ne mu feebaru xel wala ñu liggéey ko capitaine Oumar Touré ci leesi ko yéeni kaay ne man xam naa ne dinaa dem kaso de waaye jàppale ni ku bëgg réew mi laa booy benn ñaar dara daluma laa la wax feebaruma jinne pesuma rab tongaluma dara daluma li may def dama ko defee sama tey bakkat box fabli ne waaye moom capitaine Touré day am na lu mu ragal de te wax na ko sénégalais yi nee na leen dara daluma laa la wax ñooñu ñëpp daal bëgg maa tuutil la ñi fi nekk naan nag dama am problème mu xel ak yooyee loolee amul bu dee damaa def loo xam ne defuwul nañ ma sanctionné yéene kaa gi ne ministre intérieur day Antoine Diome waaw njiital gendarmerie ci boppam kon ak police ba ñoo ko gunge demoon na hôpital nag seeti ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu kon ci manifestation yi soldats yi waaw ak police exclusive yéene kaa ne coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr day waaw complot bi ni ko gars yi tëjee woon ni rap waaw ma ngay ubbeeku ndànk de gis nga complot bi daal li muy xeeñ mooy 94 milliards yi mar d'Italie waaw parce que nag avocat bi nga xam ne dañ ne moom moo bind plainte ba day jabaram ak jabaru benn kilifa gu mat ca Louga ndekete ñoo bokk ñu ne déet ni waay ay audio Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye day génn na ca mbedd ma ci niñ doon tegee stratégie
juillet ñu ne déet ni waay capitaine Touré daal dinay xam le ne Adji Sarr ba ma koy déglu day dani ma tonton ay mbaa lii duma ci am problème ëllëg yéene kaa gi ne complot baa ngay leer complot ba day laal na ordre des avocats mar di tali ubbil l'observateur ne na désordre day am na ca ordre ba parce que maître Dior Diagne mujj naa porter plainte nag naataangoom yi lée maître Bamba Cissé ak Pape Samba Sow maître Dior Diagne ne SMS boobee nga xam ne ko dañ koo transféré maître Bamba Cissé daal di koy yónnee kon kii di Ousmane Sonko tamit message boobee la daal di jël rek sëgg ci ay conférence de presse message ba tasaaroo yàq sama der saagayee ca laa ñoo mu xamal bâtonnier bi day ne ko kon maître Bamba Cissé violé na suñu métier bi lée Pape Samba Sow kooku tamit dafa violé suñu métier bi lée Dior Diagne ne bu ñu sukkandikoo ci article 22 bi Pape Samba Sow deful yëfu ko gore de dawalu fa affaire loyauté yow yaa bind plainte bi ñi ngi lor sa naataango doo gaaw wax ne yow la waaye nga ne pat maître Dior Diagne ne man xawma Adji Sarr musuma koo gis xawma Sidi Ahmed Mbaye musuma koo gis Ousmane Sonko xawma ko musuma soo gis te ñoom ñëpp xawma sax ku leen xam la ilaha illallah Tribune yéene kaa ne lu tolloo téeméeri artiste ak universitaire ak ay citoyen day yëkkati nañ seen kàddu de ci lii am ci réew mi lée yafug maa tey ga bitim réew liquidation politique yeeg yooyu ba tax na Boubacar Boris Diop day ci la Témoin yéene kaay nee na gis nga pour 2024 waaw mais Macky Sall ci boppam génnee na boppam laa lay wax nii ci course bi gis nga nguuru Macky Sall gi lay xam nga lan moo war a dakk def lu ne weng ca bitim réew te dara du la ca fekk laa la wax impunité internationale évidence yéene kaay ne ca jamono joojee nga xam ne réew mi nag fi mu nekk nii mi ngi tax ba maara day taali ministre Abdoulaye Sow day urbanisme waaw daal di ree génnee nag ay moyen bu ngand ngir kon ñu daal di nettoyer ak désencombrement kay waaw biir dëkk bi yëpp cay set setal bi waaye ministre Abdoulaye Sow nag na xam ne ak lu mu set setal te jéemu la setal ñii ñu taxal ci pétrole bi lée set setalam gi des na de parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fay tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal